Wolofal suba su nekk altine ba àjjuma ci juróom-ñetti waxtu ñu ci ànd ak seen mbokk seen xarit Baye Mbacke Mbuub borom baatu wolofal bi Baye Mbacke Mbuub lu olof Njaay waxat te damay faral di wax naan kaw suuf nangu na ak njublan nangu na ak jubadi ñu ba ko fa waaye pincum yàlla ma dëgg doo nga fay dox te ñett a ngi nii duñ am jàmm fan nekk wala boog seenu jàmm du gaaw ki nekk cib dëkk bañ buur ba te dëkk ba nga nekk buur baa ko yilif kooku sa jàmm du gaaw ak ki nga xam ne daa iñaane ki yàlla yéegal te di ko soxore kooku yàlla da koy yéegal daa di la yéese ak ki nga xam ne day tukki tukki bu sori lool ànd akum yambar tey bañ ci koom feeñ. jërëjëf Baye Mbacke Mbuub jërë ngeen jëf yéen tamit ci déglu bi ñu ngi leen di jox dox daje bu suba ak jàmm ci beneen lu wolofal jërë ngeen jëf kon nag Soda Ndiaye ñu yendoo ak jàmm.